wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki Saloum Media TV ñu ngi leen siyaar bu baax baax di am mbégte ak kontante ak li nga xamante yéen koy ànd ak seen bi di Saloum Media TV di leen wax ngeen woy di abonné di partager di like di ñu jàppale ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy amal. Tey ñu ngi ñëw ci vidéo bi di mbokk mi di Serigne Toulo dama ne ci saar yi nii ñoo yàq diine ji saar yi nii ñoo tax nit ñi yépp askan sëriñ si ndax yow lu yéeme trop ci say vidéo man li mu gën a bañ si nit koo xamante ni dangay ñëw ne yow dangay garante aw askan te yow mënoo sax garante sa bopp ay joxeel naa sama yaay joxeel naa sama baay joxeel naa sama bopp yow bu amoon yow soo mënoon dara wala nga xam dara dangay toog bañ na la ñëwal ñu jox la fekkee dangaa bëgg ñu jox la danga naan may leen ma ngir yàlla yéen ku la mën a may la mais da ngeen di garante yoo xamante ni yéen xamu leen dara li ngeen garante tegu leen ko fenn ku leen yaakaar ne yéen tax mu yokk wala yéen tax Sénégal gii nii ñëpp mu ci dem àjjana ñoo ngi nax seen bopp dara xamu leen ko ba leen yàq de sëriñ si ba leen mbubboo sëriñ si loolu lañ bëgg ngeen def. ku teg ci loxo bii yéen ñëpp laa wax taxaw leen ku teg ci loxo bii gis nga 2023 bii day tàng ji ku teg ci loxo bii di nga mucc billahi la ilaha tegal naa sama yaay ci sama loxo tegal naa sama jabar ak sama baay gis ngeen ko mbokk yi kàddu yu mu yëkkati ñii ñoo yàq deru sëriñ si dañuy jóg di défendre sëriñ si guddi ak bëccëg lu nekk ñu ko ciy dégg tayale suñu bopp mais saar gi rek ñoo ñuy gàccaal ñoo ñuy teg gàcce dañuy teg fitna dañuy yëkkati kàddu yoo xamante ni kenn du xam mooy kàddu la doo ko mën a layalee fenn lii fan la ko teg ak kii kan la mën a yi yëkkati si kaw kii nii kan la mën a dugal àjjana kii kan la man kii mënul tus xamul dara bëgg a ñëw teg nit ñi askan bi fitna chaque jour ñuy jóg di xeex ngir diine ji di xeex ngir sëriñ si ngeen ñuy teg ay gàcce ñuy teg ay naxaar loolu ngeen war a baax xamu leen tus ku nekk na nga yem sa fa nga mën a yem ngeen noppal askan Sénégal nit ñi dañoo sonn si yéen ñii di woote maarabu yoo xamante ni tollu bu leen fenn ñaari téere ngeen di jàng bëgg a ñëw taxawa emade nit ñi sonal askanu Sénégal tegu leen ko fenn loolu rek lañ amoon li ñu ciy wax ngeen woy di abonné di partage di like jërë ngeen jëf mbokki Saloum Media TV